حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. kon nañu góorgóorlu ci suñu bopp. jullit bu nekk. am na lu ko doy sët. loo xam ni mën na ci xëy 8 heures. ba minuit di ci médité wu. di ci jéggalu yàlla. di fanaane naafila. di jooy sax pour yàlla jéggal. kon jullit bu nekk. warul am jotu jàmbur. ndax bare na koy yàq dara. yaa ngi nëbb loo xam. bis bu feeñee. àdduna tukki. te nag yàlla. dana ko feeñal ëllëg. ëllëg yàlla buy duma ni. dafa naan diw. gaa ñu ni kooku de xamuñu. mu tegtal leen réew moomu dëkk. ñu ni waa réew mi ni dégg nañ. mu tegtal leen région ba. ñu ni xam nañ région. wax leen quartier bi. ñu ni xam nañ quartier. mu damu daan sol nangam. ñu ni xàmme nañ. ñii ni xàmmewuñ. muy léegi nan ko wane ci écran. ñu wane ko ci écran. ñu ni ak lam doon nëbb. fekkoon na ñun ci xëy. filmé nañ. dañu teg loolu léegi. doo mën a arrêté te su boobaa doo mën a arrêté vidéo. doo mën a tere nit ñi pour ñu seetaan. yàlla ni kii nag. lii la doon nëbb. xool leen ko fee. ma nga fee. di wax waxu jàmbur jële. te mi ngi nëbb lii moom. te foofu lu tax mu yéeme. mooy amatul dellu. en arrière. pour di xool. nooy defaree sa diggante ak yàlla. jullit daal. bu xëyee julli. nekk ci liggéeyam. bu amul lu mu wax. na def ci kurusam. Cheikh Tidiane Chérif dafa ku amul loo def. jëlal sa salaatul faatiha. jël sa laa ilaaha illallaah. wala nga toog ak nit ñu baax. waxtaan ak ñoom ci xam-xam. waxtaan ak ñoom ci soo ko fi bàyyee. leneen loo duggal. yaa ngi tardel sa bopp. yaa ngi yàqal sa bopp. leer gi doy na seede. ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp